Aduna du dara la preuve xolal bi nga fi juddo ba mag fi ba yalla may la fi ses bo tok ba borom ñu ne ki moy prince ñaata nit sa dekkendo wala say mbokk wala ko xam ni rek dal de près ou de loin mu ci bir souf lolu nga nan ku la japp di ko ndu wa amul ko le du dara tekki wo dara wayo aduna du tous da lepp nga